Gam United, assalamu alaikum mbokki Gambie, assalamu alaikum mbokki diaspora bi. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, yeen taxaw jaakarlo ñun tok jaakarlo ñun sen télé bi di ñu sétan. Tay nak du yomba. Tay na li ñoo waxtane moy lu lembélé kër gi. Li ñoo waxtane moy lo xamné jaaxal na askan bi. Li ñoo waxtane moy tay mom mo yaax dekk bi. Moy kan moy suñ sey, sey generation bi, sey jamono bi, sey ak lu mengo ak social media sey suñ mami ak sey legui ben la ndax du ben ñu ngi baye ala ñay mu wax ala ñay lo xam ci lolu waaw mais sey legui kay dafa yakku sey legui taxul ñu yok sey jigeen ñi seyetuñu man lolu la la mëna waxal seyetuñu ala ñay man gomuma lolu ha kay lutax mané la gomuma lolu goor ñi ñu ngi doxaan goor yaang ci Facebook bi lembélé ko di bindal lu ne ku nek ñu doxaan ko ci Facebook bi bindante ku nek ñu binda bindante ku nek di yu di def lu nek ci Facebook bi man do ma jaaxal bindante la non way sima man defena li ci nek moy li ngeena wax ni yeb affaire gi bindante la te jigeen yeko de commencer pour man nan gomuma lolu ah xangal ta gomuma man de exemple la ci xam nga lutax gomuma lolu wa lutax moy ne goor ñi fu mu nek ni daño muna doxaan takki suuf baangi fu ne ya nga gis ku taka souf ba paré mu ngi am jabar domi ci école lañuy dajé té duñ xamanté way ban mo di amu ci rew mi takki souf akabari ban takki souf takki souf akabari ngay dox dem také surtout europe gi nga lan mo fi né nga taka fi jabar féké ya nga melni da nga dem liggéey yi féna bay sa jabar jaamani nga né da nga toxu après nga né ko dina ñuwaat ñu hanga di nga défar ké li fi topoto nga ñi ka dem mu ñew so ñewé hanga loy dé ka yo jigen bi ta jabar takana jabar benen jabar benen wa mais sima gor jigen ñangi sey dekk bi di sey ci benen dekk ñaari jëkër lañu yor ah ñaay na amon europe sax leppé europe gomuma lolu si senegal sax da ngay am jëkër senegal am jëkër europe wa fana tégué am jigen rek moko ñëw am jëkër dubai am jëkër chine jigen ñi rek ñoko ñëw thailand ñi def kenn waxu thailand diga nak jigen ñay dir rek lay def man dé gor ñi luma gis gor ñangi ni ah ñu ngi am jabar senegal am jabar fini am jabar gambia am jabar fu nek après diko nuba nuba bi lay wax ana yeen ana sey ana nuba papa facebook bi lembe ko non way sima même tout rek yo xam nga ne tay yeen sen wax fa moy yobu goor yo xam nga ko tay yo nga xam ma facebook ñi wax ah ci lo nek manela ah xana sona ah buma fa neko de ma message la legui yo mom sama xel mi mom depp nga ko ci sasi comme tenteng bu ñëj rek depp benen moromi tentengam su luñ xamé jigen du jéki rené ma massage la xamna léna dé mom facebook bi lo leen fa néké béna da nga gis ko xamné dafa jël xaliti jabaram sax la wa texanté facebook bi jël sen ciéri diko wone diko yone jigen bi man lool la gis man way mani xam lan la internet bi mo yak sen ciéri ngeena jël di wone internet bi mo yak dëkk lool d'accord na ci gis jang xabi né ko yo ya fi toj jigen bo xamne xigna europe bi koko ngi wet mu ngi divorce nga won ko lo xamne du dega nga dem be minal ko sa bop nga bayiko man lolou la fi gis mais sima am nga information bu jigen ñi te sen jeuker di len lak di len tour ay pétrole di len lak di len ray lolou luko indi taka ñaari jabar bon taka ñaari jabar ko indi barki dem ma ngi deg ñaan ben jigen dafa tey bu jëm jamat ko bu jigen ni mo feñ waye gooray tax be jigen di def le yenen lu jigen def le gooray man lolou duma ko wara d'accord man lolou duma ko meuna d'accord lolou ma blamé sax dafa blamé sax goor ñu ñak fayda la nak la goor meuna teudé ci lal ñu xëpp la essence tal ba nga dé man bo ma xëppé essence bala nga ma ray ma ray la bo ma ko xëppé bala nga tal ba ma la nan teunguf ñu bokk dé gi dédé goor fa ram ful ak fayda waye ñak fayda di ñëlo ba ñu tal ba ray la lol mom waya nga tay dafa ulbateku so baye hel goor ñi dañoo bundu xatal jigeen yi nga poussanté ci mariage la ko bundu xatal mu toroxal way mani xama lan la ku ci nek sa nday dafa mujj xanga ma lan lañ mujjé len dal par force no bañuy mujjé bi waya set wujé day set ah ba set set bi moy lan non baye no mu bi ban jigeen di lay wax yo ban jigeen ni senegal ak ban jigeen ni gambie ñoo nangu wujé dañ waxante dik jigeen ya nge wujé fanti ñu nge wujé xanga lu bon moy jigen ya nge wujé yena di man la jigen ya nge wujé man la du deku tax jigen ya nge wujé ha nga lu bon nga takasa jabar nga holal ngena muñalanté di def lepp moy taka bala ngay dem taka kenen fona war nga muna tok waxtan ak sa jabar bala nga taki taki souf gi man momay ni ko jadina non way jabar du sa kilifa sa jabar du sa kilifa sa jabar la sa partner la sa life partner la
life partner nga am benen partner bi nga yokk ci ko am yeen ha nga ñun ngeen yapp yeen nga ni seen jabari tuba bi kenn du len kenn bo len takke jaba da ngeen ko nobu lutax ngeen yapp ñu lutax ngeen yapp ñu fofu lay laaj yeen da ngeen ñu yapp ah way même da ngeen ñu yapp Mr Njay da ngeen ñu yapp Njay Rose mo wax rek leena li nga xamne mo xam Senegal xam nga Senegal tay bañ nañ ko be buñ démé mairie di marié dañ la takal ne la lo def monogamie wala polygamie waaw légui nak yow bo signé monogamie nak xam nga ci ben rek nga mëna bo signé polygamie moy ñin nak comme dëkk bu melni Gambie daf ko amul Gambie mom boy takay ay tak man suma kilifa lay waxtaanal du yow comme jigen mané pa dama d'accord ak nima mune def be indi la ci kër mën na def keneen tamit yok ko jabar bo tagu ne ko damay tak jabar suba bu sa do tak ju non bañuma lolu sa li ma wax moy alaay tagu go tagu do tak non waxuma tagu nga distant notice bo xamne dang ko joxe ci lu yaga nit ki dal bo len demé be sey be jur njabot bala nga taka jabar bo munta tago sax bala nga joxe ay nga tago way da ngay heer ak hangaluma bañ takki souf gi alifi ni hanga ni gaay nga tago yo xamné tago ay dem séminaire tago ay dem liggéey kay na ni féka demo fen ya nga raccu sa hôtel ba tok man fofu lolou mo may reuy bari na jigéena goor ko dem taka jabar takal sa jabar bo xamné mengo ak bu ko jinn goori kesse bari na jigeen ni koy def takal jabar jo xamné dafa mengo ak yow waye nga takal jabar bo xamné sa maasi set la lolou nonu yabaté passé wu ko lolou dara newu ci wa yabaté passé wu ko fekka yow ki ngay takal motax sen jabar yi ñu ngi tay nga takal jabar bo xamné yow sa maasi set la lutax du dem fenen parce que yow jéxal nga fekka jéxal nga paré nga xasna goori de xasna goor ñepp da xass mon kay xasna goor ñi be pare man xasté wa ak goor ñi koy def degum xasté wu ma so gisé ñu wax ñu bon ñaata tay bo gisé ñuy wax ñi né toy soone goor baxna sa baye tax mako wax dé té lolu am mais est-ce que gëm nga ni jigéen ñepp fit goor ñi jigéen yalla sa daf ko wax ci alcorane jigéen dafa nek lo xamné lu mu wax ci alcorane yalla dafa wax ci alcorane lan la wax ci alcorane lan la wax ci alcorane wa jigéen dedet lan la wax ci alcorane taka jabar waaw nga taka ñenen non waxal mako kiyel mako pour nga jangal ko xara bu nul pour jangal ko ci habi ci manam comme wax li bi ci aya bi ak yoy aya bi la pour ma necessary wut lu ñu wax olof la amna ñu bari tam lu ñu wax ni necessary wut fit ngam daga santé ñun amut xanga lu am moy dega bi renañ ko wax yo pa os ya gina xam li ma la wax man de xawmo ya gina xam li ma la man dama fa tolongul sa bay xam li nga wax nga ne diaspora bi xanga lu si gina bon ya ngi ni tok fi nga xossul ci seda bi nga dem nga siya nit ki siya mom ba pare bala nga xamne da nga siya nit ki mu dem taka jabar gambia yo lu mo say bu ne xanga lo nekk di gis western union paper bo xamne yo bi nga juddo bete ken musula ko yoni te yena ay liggey te lolen liggey te yena ko patcho way kelene le ñu ko jox moto ñu ko jox ker gi nga xamne ya mo xossula ndor may na pause ker bi nga xossula ndora mom ker bi nga defal ndora mom lu nekk mu dem tek fa jigen ne faato bare yow mi nekk ci seda bi di xossul du la jox ciir dama la wañ bari na du ñep bari na suñ ne ñep suñ ne goor ñu bon ñi waxu ñep parce que tay yi yone goor baxna waxna la ne sa baye tax bo ne jigen baxna jigen lu baxa upa waaw jigen lu baxa upa alors lima bëgg wax ci loolu rek xam nga mom legi mu ngey wax lu deme ci loolu waye di nga gis ne ñom jigen ni lu ñoo wax yow legi man ma takala indi la fi tek la fi man ma ngey liggey di dajale yow ya ngey liggey di dëncël sa bop ak te man ma nga la dundal ci ko ci ma liggey bi paré dem ma sampa sama kër yow so joge ngeen man may wako sampa loolu dafa heewi loolu mo heewi jigen yaangi ni di dimbalé sen jikari jigen ni ci europe bi ku xam yeen yeb xam nañ lima wax jigen na njabot ci europe bi dafa meti nga jur dom dawalal nga tiyé pour cette pour cette waye ñene ngeen tass sey naka child benefit dafa waral ta nek ci digante goor ak jigen child benefit kay jël di dem di ngem ba di cous di bir 9 months nga la bayé len mo mom d'accord na ko mom ka bir 9 months bayé len ko child benefit xam nga man ban goor ak gina ñaka jom moy goor gi nga xamne ben 80 pounds dollars wala 80 euro bu ñoo jox sa jabar nga bëgg ko boka mom ngir child benefit man lolu ñaka jom la ko gisi kabir 9 months wessu ko mom waaw kabir 9 months jur domam halal 9 months bi mu bosin ko fukel bi xaw ko reey wala ngalan nak ben 80 pounds baye ko ko man de ñaari témer te taxuma xulu waaw mais kay melu neex ci taxuma xulu ak suma jabar dama lay melu neex parce que yaangi doon wax affaireu jigenu tubab dañ fi am ay jigenu tubab et tout ça dama sa ben xarit bu nek Holland dañ tok di waxtaan doon def concert tok ci logique ni comme ni waxtane waaw sama ben copain ne ko mais sa yow ñak jabar nga
muneko man ñaari jabar rek la yor Sénégal muneko yow dal ya ñame yalla yow nga ñett jabar muneko yor ma ñett jabar muneko am nga jabar diw Sénégal muneko waw ak jabar diw Sénégal muneko waw muné ki nek Hollande nak muneko no ki nek Hollande nak su moy suñu jëkër ñun ñepp manam fofu lay wéxé sa gis nga Alain Ndiaye kon baye non li mala xam nga tay gis na ño xamné dañ am principle yo xamné amna goor yu bax nak fi ma waxé ni parce que tay amna goor yo xamné dañ am jabari tubab wa jabari tubab bi daf leen jox ciir lepp lu nekk éducation de base la lepp lo xamné rek ci commencement bi lo wax tubab lool la dé mujjé xa nga fel la fen lalud nobel nobel day nekk ci respecté tay yi yeen ku nekk ak ki baye sa soxna rek amna lum lay respecté dou la top amna ño xamné fuñ dem sen soxna école fukki yona juro ngir lan fen gi mo bari won nga ko ne yow rek la won nga ko ne man fo dem bigi début bi fo dem mom andamo beginning bi foy dem nga gadu ko be so togué sa mbokay so yoni xaliss mu gis ko tay su démé be quelques temps nga taka jabar Sénégal wala taka jagar Gambia lan la mo mujjé so imaginal ka tok 9 months Gambia si jabar way yeen tamit lol len meunal gor wax ko yeen wa loloy dega jigen bu jekko gor rek meunal ko upp ko moyen rek dañu koy note nga bala man ya koy yilif ya koy lu la neex ngokoy wax bo fekke sa keur la nek nak buy ngang digen amul ben njariñ man nak dama fogg ne fexel nak be bulletin mis fekke ci keur ci waaw lol dafa heewi nak jigeen ni fenen lol dafa heewi nak yeen ni ngeena wa heewi nak non du je nga lu bon man li ma mu man pour ma jolle exemple wa jo xamne dafa hulo ak jabar ge ne jabar ge billahi tey dama la fassé jabar ge nako bu fatane suma bit keur nga nek mu nako yow misa bu ma ngay gene ñew bu ma ñuy bu ma la fekk suma bit keur def paus ñu ngey wax mbokay tey waxtani sey mo ñu taxajuk waxtani sey di ngeen ko setan ci ay fan yu new ci Gam United TV ñu ngi leena wax ne nak so leen bëgge setan dem leen ci roko bi di ngeen ko fa feeka Gam United nak di télé bo xamné télé bi xaw ci jamono télé bo xamné été rek moñu tahajjuk kër sima été rek moñu tahajjuk lepp luñ fi wax ré muy safane ngeen xamné été moñu tahajjuk ngeen xamné mbiri doomi adama rek la lu fi rafet rek ngeen xamné suñ borom bi subhanahu wa ta'ala moko dogal té bu leen tay nak dama leena wax leena rek à suivre du yomba dé man paos ak Alaji Ndiaye Rose si ñom ñaari goor contre man way du yomba dinañ xamné man duma ci fuñu duma ci man dara la man duma wax jamm ci jigéen ñi parce que lu leen waxal ñoko def ñoko def bari nañ ñukoy def mom aha à suivre.